waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Makhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi salaamaaleykum am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi rakkam jeeg curuxi Baye Sonko mbaa kenn yebu leen Passy Walda am ngeen jàmm mbaa yéen a ngi laal Passy Walda am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen Baye Passy Walda fan yi jar nga nag naa la coono yow Baye Passy Walda kii jarul woon ci entreprise bi daa naroon a tëj yow entreprise bi liggéey la Passy Walda daa naroon a tëj ci faire pele ay waay Baye Sonko ku mu yëkkati nga jóg rek Passy Walda de wax dëgg yàlla kaay leen mus ba xam ma ne ko ci ndekete garab la man musuma xam ne Passy Walda dañ koy bind ordonnance nekkuñu fi woon nag mbaa kenn yabu leen Baye Sonko nag sa médecin bi assassin la nag man ko sa médecin bii barke yow mal xiyam kii xanaa gëm sa bopp la bokk yow médecin bi naa def ki war a Baye Sonko danga xam ne sojak li koy faj lépp moom bindalu la am ngeer xasum new bindalu la ko am rat moom daal mu ñëw ba ci pas si rek pas ak na mu wexe naa def ki war a Baye Sonko sa médecin bii nag dëgg yàlla est-ce que duñ gëstuwaat ba xam bokkul gëm sa bopp ne ko ci bàyyi Passy Walda mi daa neexut a jàllale di naa def coono ay Baye Sonko naa def yow sa médecin bii de barke yow mal xiyam Baye Sonko sa médecin bi sadik na nag waaye nag merci beaucoup pour la promotion di Passy Walda parce que entreprise bi daa naroon a tëj barke yow mal xiyam Baye Sonko nee na leen c'est pas les marabouts c'est Dieu parce que waxkat yi curux dañoo yaakaaroon ne Baye Sonko parce que ji muy màcc mooy tax mbooloo mi topp ko déedéet Baye Sonko fii waaye yow sa waay yee mbir lii gàllaaj mënul lii de non ñun bayre bu ne gis nañ ko ci àdduna waaye bayre bii ak ndomb mënu ko non kii xanaa nga sangu 12 millions d'années ku sangu 12 millions d'années da xëy na boo man gis naa ko sangu 49 millions d'années te fu mu génn xaj yi baw ko bayre bi du bayre jinax ba de déedéet bokkul bayre Baye Sonko bi non du bayre jinax ba de daay bokkuñu ndax ba ginax demee kër sëriñ ba daal ni sëñ bi damaa bëgg nga defar ma bayre sëñ bi liggéeyal ginax bayre ginax tàggu sëñ bi weexal ko génn ci buntu néegu sëñ bi taseeg 313 muus daa delluwaat ci sëñ bi ni ko defaral ma muslaay parce que bayre wóorul Baye Sonko takkul bayre de xanaa kay ñu jéem a gëm li yàlla dogal rek parce que nangu li yàlla dogal day woyofal ay ñuus ci faire pele am ngeen jàmm mbaa kenn yewu leen maa ngi koy fàtte sax l'arme du mort et la loi du corps nee nag coono Baye Sonko nag sa médecin bi assassin la de kii soriwul assassin de médecin bu néeg a ngi nii du ngeen ma jox turam ngir yàlla man ko li mën a fajum soj lépp moom mu taamu Passy Walda Baye Sonko nag nay nga nag Baye Sonko de 300 lay fajoo ndekete ay mu doon yeneen ministre bu ñuy soj di dem kaaw Europe la ñuy dem de tëdd dafa di rek xaalis réew mi état di ko fay nañ def coono yaay sa Passy Walda ki ko defar ak a néeg nag maanaam kaw gi sax suukar waaye boo ko màccee 5 minutes ko sa bakkani commencé siit am ngeen jàmm talax-lax réew mee ngi noonu de Baye Sonko daal mi mbir ngi ci moom ndax man Baye Sonko lu mu laal rek mu jar man ko sama xar mi nga xamante ni 4 ans ngi nii maa ngi koy jaay jarut war nga ko tudd de cey Baye Sonko am nga jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yow mal xuloo jël basar barke yow mal xëyam dama ne li gën a fa ci cukket yi neexu ba neexu na waaye Baye Sonko sa ordonnance bii naa rek coono
ah médecin bi nekk na nag sa médecin ma ne ko effacé la goût ñu effacé goût bi popo naan café effacé goût bi kii café gi sax safatul suukar wala daal on a touché ok attachez vos ceintures immédiatement li gën a fës ci cuukeeli xibaar yi ginnaaw bi Baye Sonko gëstoo dossier Baye El Hadji Ngalgou Ndiaye ci Wazahiran ak wa Batiman borom Tiwaawan ku ko sopp loxo ca kaw barke yowmal xuloo jël basar Baye Sonko gëstu na dossier Baye Ngalgou Ndiaye xool ko xoolaat ko mais daa mel ni lëfa ngi ci renseignements généraux yi am na luñ ko wax de non si renseignements généraux yi am na luñ ko wax ndax Baye Ngalgou Ndiaye mii kenn épinglé wu ko ci Wazahiran ak wa Batiman kan lan épinglé Tiwaawan yow en tout cas du Baye Ngalgou de ci faire pele ba Baye Sonko xoolee dossier Baye Ngalgou ba xam ne kii kenn épinglé wu ko wax dëgg yàlla da koo tàllal loxo ni ko kaay ñu liggéey ci Wazahiran ak wa Batiman Baye Ngalgou Ndiaye daat koy nangul ma daat koy kontaan man xëri satub Kocc Barma bi ndax nee naa la Baye Sonko ku mu àndal ma woy la wane la barke yow mal xiyam renseignements généraux yi am na luñ ko wax de non si lëfa ngi ci mim réew nag barke yow mal xuloo jël basar côté yooyu la de bu leen rëccee ngeen yàqu de waatu yaa ne rek coor ma ne ko ci Baye Ngalgou mi bu leen rëccee ngeen yàqu ci Wazahiran ak wa Batiman Baye Ngalgou Ndiaye ànd ak mouvement bu am doole ñu koy woowee ànd defar jàppale Ousmane Sonko war a def nag barke yow mal xiyam remise des clés ci meeting de collectif bi barke yow mal xiyam ci waawoon la est-ce que du àjjuma ku ma ca dëgg ne ma massa de am ngeen jaam ma mbaa kenn yebu leen remise des clés nag maanaam yàgg naa am waaye bii daa wuteek remise des clés remise des clés nag boo ko déggee ci gàttal Baye Ngalgou Ndiaye may na waa Damel bis bu mucc ay mi ngi nii werante xooxaan tekkati bay le bis est là voilà kii bokkut ak politiciens yi wax di sànni de du sax politicien kii nitu yàlla kii du politicien parce que politicien yàgg na fee ne te mayewul car rapide Baye Ngalgou Ndiaye may waa Damel bis barke yow mal xiyam frais ya toll ci 25 millions ngeen yaakaar ne Baye Ngalgou Ndiaye day maye bis ba pare du ca def gasoil mu ni maa lànk maa bañ barke yow mal xiyam doole ca 3 millions yoo xam ne frais carburant la ma di koy mbete daw ba dee am ngeen jàmm li gën a fa ci cuukeeli xibaar yi waaw ci faire pele àjjuma nag man xërik ma fa dëgg nee masa parce que remise des clés yii nee da kii na non si Baye Ngalgou Sonko yi Baye Ngalgou non Baye Ngalgou Ndiaye nag mi ngi toj Tiwaawan ci faire pele non si man musuma dem ci xew waaye xew barki démbam wii soxna Mama Sarr dama caawoo ma talax-laxi jayi barke yow mal xuloo jël basar waaye koroñool la na de kontaan continuer focus bogo jolle ci faire pele am ngeen jàmm fii ku fi def lu baax ñu wane ko di xëri la sutub Kocc Barma bi Baye Ngalgou naa def ak coono fii ku fi def lu baax ñu wane ko barke yow mal xuloo jël basar non yii moom boo koy def dafay sawar di ko wane moom naa def ak coono biisu 20 millions ak juróom laal ca gasoil 3 millions ku corrigé yaa xam nga incité ñu ñaf lay kuur lii bogo jolle na de Baye Ngalgou naa def ak coono yow ma ne ko ci waa Damel du ngeen ma aal benn pono waa Damel neen ak coono du ngeen ma aal benn pono waa Damel yi nag ngeen bëgg yomb na de du ngeen ma aal benn pono neen ak coono waa Damel biisu 25 millions lan laal ak gasoil 3 millions loolu mooy 1 an du ngeen jënd gasoil neen ak coono yéen Damel nag fuy nan nag Baye Ngalgou ngi leen di yàq ci vers pele de côté yooyu waaye Sonko yi Baye Ngalgou Sonko barke yow mal xiyam li tax Baye Sonko ni ko aidez-moi s'il vous plaît barke yow mal xuloo jël basar li gën a koroñeel leeti nag ci cuukeeli xibaar yi dama ci naan dagaj barke yow mal xiyam kii lem la yàlla indiwuñu si àdduna rek pour ñuy jàng français fan yëpp maa ngi ciy bëgg a wax mais damaa xawoon a jàpp ndax campagne yi muy maire Maabo Aliou Cissé barke Seydina Muhammad Aliou Cissé dina rey nit gars yi dañuy talax-laxi dajji déglu maire Maabo doon na koo xam ni moment bi ñu toll dama ci naan dagaj parce que doon na koo xam ni moment bi ñu toll moom maire Maabo mi occupé na réseaux sociaux yi ci Wazahiran ak wa Batiman lan moo tax maire bi occupé li nga xam ni moo di réseaux sociaux yi c'est parce que sa façon de et sa manière de communication ku corrigé yaa xam mbaa ñu ñaf lay kuur maire Maabo man damaa xaw a neex ci benn côté barke yow mal xam ku corrigé yaa xam parce que nee na yàlla indiwuñu si àdduna rek pour ñuy jàng français loolu daa leer bàyyi maire barke yow mal xam c'est pour cela que moi c'est que je sentir c'est ça que je parle ku corrigé yaa xam ci gàttal maire Maabo nee na yàlla wàcce wuñ fi pour ñuy jàng français ci faire pele waaye li ma gën a xaw a
soof ci yow nag parce que nit ki boo ko waxee lu baax da nga koy wax la metti ci moom sa façon communication ci politique moo xaw a soof mais nag noonu la mais le problème se pose mooy ni ngay communiquer maire Mabo faaw ñu defaraat ko jàmbaar nga nag parce que li nga wax lépp bu fekkee def nga ko tu es le meilleur mais sa façon communication xëri la sëtub Kocc Barma bi fexe leen mu jot ci vidéo bi ci fair play fexe leen maire Mabo jot ci vidéo bi ñu waxtaan ak moom parce que maire Mabo ni muy communiquer wax dëgg yàlla lëfa ngi ci sa politique baax na bu ma nee ni ngay communiquer lëfa ngi ci nag maanaam waxuma comédie bi nga xamante ne xëy na nit ñoo jàpp da ngay comédie sax mais olof bi nga yor moo xaw a nduru comédie olof yi xëri la ku corriger yaa xam parce que ñun wax dëgg yàlla nous sommes des villageois waaw kàllaa may Kocc nag daa xoromu bu fekkee da nga koo dégg dëgg ba boo waxee nit ki bu ko déggee danaan kii comédien la fekk comédie wul mais kàllaa may Kocc ci boppam moo yaa ay mbir barke yow mal xiyam maire Mabo dama koo dégg mu ni parce que nag man nit laa koo xam ne ni bu ma groupement yi wateelut parce que man damaa dëgër fit te ñeme taxawal sama oto ñëw kër mbukki naan xaay bi ma leen mayoon jox leen ma ko wala ñu dem di yéeg a ko wàcc parce que man ñeme naa lu raw loolu. wuy sama ndey bi nga ba bàyyi Aliou Cissé mi barke yow mal xiyaam man dina ma rey ba léegi gars yi may envoyé vidéo bi Baye Boy sa communication baax na parce que ni ngay waxee baax na quoi loolu moom jàng na wala jàngul moom xewul ci politique langue politique amul jàng na amul jàngul nee naa leen politique loterie Congo la yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca Baye Boy mais seulement politique warut a ànd ak menace parce que bu ma la déggee nga ni bu ngeen ma voteelul am naa fit wu toll ni du gàtt ci biir kër yi laaj leen li ma leen defaloon loolu noonu dafa xaw a koroñoole Baye Boy te xaw naa bëgg a jollet kon Baye Boy wax dëgg yàlla loolu rek moo bokkul ci politique sa discours loolu rek moo ko saboté politique warul ànd ak menace waa kaw gi nag parfois seen politique day xaw a difficile parce que dañoo xaw a desee yeewu tuuti ci politique lii di politique àndut ak ay menaces àndul aussi ak violence kon politique boo koy def da ngay xool ni ngay communiquer ak ñi ngay waxal mais boo nee man bu ngeen ma falul am naa fit wu toll ni duggaat ci biir dëkk bi laaj leen li ma leen defaloon loolu wax dëgg yàlla day xaw a perpendiculaire ci fair play ku corriger yaa xam Baye Boy li nga am nag wax dëgg yàlla ak li nga man wax dëgg yàlla maa ngi koy dégg yaa ngi liggéey bu mucc ay ca gox ya nga xamante ni moom nga jiite vraiment dañ la ciy félicité waaye bala mu doon gën a neex nga ne dagaj biir Pastef barke yow mal xuloojul basar ñu woy la wane la ci fair play barke alxuraan boo ne woon dagaj biir Pastef la nga wax dama koy confirmer kon kenn du la tee doon député waaye nag wax dëgg yàlla du ma ne di nga doon député mais ça sera difficile à faire ndax Sonko jomaay Sonko ku corriger yaa xam dégg naa la say kàddu nga ne man maay Sonko fii ci Mabo loolu duma la ko bañal dama la koy nangul waaye nag bala mu doon gën a neex nga ne dagaj biir Pastef ñu woy la wane la barke yow mal xiyaam xoromu nga nag moom lem nga de lemuk fajar am nga jàmm ma non maire Mabo neex na non kii amul man ay discours li ma ci gën a neex mooy dafa simple quoi moom maanaam c'est bon parce que diggante bi nga xamante ne fa la nekk di politique niveau bi nga xamante ne moom lay waxee ak ñoom nee naa leen politique da ngay faral parfois bërëb boo dem ak communication parce que moom fi mu dëkk niveau bi waa dëkk ba yor niveau boobu lay communiquer ak ñoom ça c'est bien seulement li nga xamante ni moo compliqué ci mbir mi mooy menaces yi bu ngeen ma voté lu lépp loo xam ne def naa ko ci di ngeen ma ko delloo loolu moom dafa perpendiculaire loolu baaxul vraiment je t'encourage et je te félicite aussi vraiment sa communication bu la ko kenn changé loo jàngoo sa ngañ ci golo gu puudaru ku corriger yaa xam nekk ca namm ca jàpp ca kuñ ca bëmax ñu jël waaye nag boo ni woon dagaj biir Pastef loolu moom dama lay assurer ni boo doonul député ma simbi dara national saat ni barke yow mal xiyam waaw naa rek coono am nga jàmm waaye nit ñi moom mënu ma laa assurer ni di nga doon député moom xam naa ni maire boobu nga téye góorgóorlu dina baax de waaw dina baax ci fair play sa façon de communication est bien te tamit day liggéey moom doful daa rakkaaju rek maire Mabo bi doful daa rakkaaj day liggéey man nit woowee na ma Mabo ni ma lim fi def amul mbindeef bu ko fi def man nit wax na ma loolu nangu sa mbaaxu waaye nag dina wàññiwu la dara ci fair play waaye nag xamaguma ban parti nga bokk nii man xaw ma fu mu bokk xaw ma ànd sàmm sa kàddu xaw ma nu mu waxee man fa la bokk xaw ma ko mais daal loo bokk lu dul Pastef wàccu nga ko ci fair play ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ma xam nga ne tax dama toog ba mu yàgg sax ma ne ñii dañ maa yab